Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم صالحات وبفضله تتحقق مقاصد الغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة خائتة بمركز الفهوم والمعاني صاحب الناصر الحق بالحق طلعت الحق بالحق من الحق إلى الحق حق حقائق والحق حقه ولا حق يحق بحقه وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى بهدي إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi du yaa ngi dem ci ay almeer yëg nga ni nit ñi teewlootuñu fa wéttali ki génn àdduna bu nu dee jàng sóoratul lixlaas da ngay gis koo xam ni yow wóor na la ni yaa ko raw balaa sa fukk ak benn di mat moom mu raay xar kanamam wala ci biir almeer yi ñuy denc gor nga gis ku téléphone am sonné mu décroché taf noppam ni ko pare nañu ci rob bi xaar leen ma maa ngi ñëw. Seydina Ali ibn Abi Talib ñeenti saxaaba yi yonent bi moo ci gënoon a nekk xale ñu julligee am lu ko yonent bi nettali tant dafa am ñaar dafa am ñoo xam ni yàlla daf leen nattoo duñu toog ba tant bi jeex dañuy wër boo leen laajee lu ngeen di wër xamuñu ko mais nag duñ toog am ñoo xam ni problème mu noppi la ñu am dañuy déewante fu ñu toll mais ba tey ñoom xamuñu lan la ñuy déewante ñaar ñoo am problème mu tant am na ñoo xam ni problème mu toog la ñu am mën nañoo toog fii 5 minutes jug dem nuyu kenn toogaat 2 minutes dem deewaat kenn ñëw toog Seydina Ali moo gënoon a nekk ndaw ci ñeenti saxaaba yonent bi Aboubacar Omar Ousmane Ali moo ci gën a nekk ndaw déglu leen bu baax yonent bi jullee ndoog moom geewee am lum ko dee mu xëy fajar jullee ndoo ak ñëpp bi 9h di jot 10h ci bëccëg mu daje ak Aboubacar Sadiq ci yoonu Médine yi te ñi jàng xam nañu ni bokk na ci teggini nuyoo xale mooy nuyu mag bokk na ci teggini nuyoo ki war mooy nuyu ki dox bokk na ci teggini nuyoo ki dox mooy nuyu ki toog Aboubacar daje ak Ali ibn Abi Talib xam na ni ci teggini nuyoo Ali moo war a nuyoo parce que ñoom ñaar ñëpp nañ doon dox Ali di xool Aboubacar mu koy xool Ali di ko xool ba ñoom ñaar ñu rombante Aboubacar dox paa yu néew gestu xool ni Ali gis na ko Ali gis ni Aboubacar gis na ko Ali tourné continuer dem yoonam
Aboubacar dagg mission bi mu doon def ngir mbetteel gi mu am ci Alioune ak cofeel bi ko Alioune di wan mu wàññeeku ñëw ci yonent bi ni ko tey de gis naa ci Alioune Abi Talib lu ma bett mu ni ko lu xew mu ni ko Alioune Abi Talib ma daje ak moom ci mbedd ma mag ko lu bare Alioune romb ma te nuyuwuma yonent bi ni ko Aboubacar loo wax ma gëm lu ma woote nga gëm ko Aboubacar Alioune néew na lu nuy toog jotaay te du waxtaane sa jaloorey mbaax sëñ Moustapha yaa ngi dégg néew na yonent bi nee na Aboubacar néew na ma toog ci jotaay Alioune Abi Talib waxtaanewul sa jaloore ni ko lu xew mu ni ko Alioune romb na ma te nuyuwuma yonent bi ni ko kon gisu la mu ni ko nabi Alioune gis na ma gis naa ko mbedd mi man ak moom rek a fa jaar yonent bi ni wol leen ma Alioune mu ñëw diggante waxuma mag ak rakk de yonent bi mag la ci Alioune kuy taalibe war ngaa jàng lool ci sëriñ yonent bi mag la ci Alioune seen baay yi ñoo bokk benn baay Alioune Abi Talib lu mu mës di def bu ñëkk wuyul yonent bi bu dee danga ko ceeb la mu yóbbaale ko kër yonent bi ndax tarbiya bu dee tànku neen la def moom la yóbbu kër yonent bi loo ko fekk boo nekkul njool màkk pare na pour dem Alioune daw ñëw fekk Aboubacar mu toog fekk yonent bi mu toog mu ni jàbb loxo Aboubacar Saddiq Aboubacar ni ko Alioune li nga def rafetul de munu ma daje ak yow 10 heures ci bëccëg nga gis ma gis la nuyuwoo ma yonent bi woo la nga ñëw ba ci wetam nga may nuyu yonent bi ni ko ndax gis nga Aboubacar tey mu ni ko gis naa ko 10 heures ci suba wax na dëgg daje naa ak moom ci mbedd wax na dëgg yonent bi ni ko Aboubacar Alioune lu tax nuyuwoo Aboubacar Saddiq mu ni ko démb bi nu julleegee yaa ma wax ni ma Jibril daf laa dee sànq ni la téenal ba nga téen mu ni la gis nga pantre bële ca aljana loo natt ci taar loo natt ci rafet loo natt ci bànneex yàlla programme na ko da koo tëj man Alioune ma laaj la ni la kan moom néeg bi nga ni jullit bu xëy nuyu moroomu jullitam moom la ko yàlla dencal yawmal xiyaam ma yëg ni Aboubacar sopp na la bëgg na la aw ma lu ma ko jox ndax dama ndóol ma doon xaar mu nuyu ma moom ngir yàlla may ko néeg boobu ci la seytaane profito ba ñaari nit bu nu xuloowee mu lay dee saa su ne gënu la waykat la rek ngay waykat gënu laa siiw fu mu nekk way nga nekk fa way bu la fekkee ci mbooloo ngeen daje moom bu jugul nuyu la yow bul jug di ko nuyu sa moroom waykat la de bu mu la jaay dara bu ngeen dajee ci mbooloo bu la nuyuwul bu ko nuyu toogal xaar mu yegg boo yoree micro ci mbooloo boo nuyoowee ba fàtte ko am problème boo ñëwee ci mbooloo di nuyoo ba fàtte ko bu ñibbee li mu naqari yëpp yow la koy sippi diw de dañoo daje ci tànk sunu bët daje ñun ñaar du bët bii di xool mooy gis bëtu xel mooy gis waaye bi ñu dajee ci mbooloo mi nuyuwuma seytaane commencé ëf sa xol bi nga ni kon gaa yi li ma doon wax ci moom dëgg la commencé koo dencal nooneel wala waykat nangam duma ko déglu man tiijaan laa kee murit la waruma koo déglu xanaa déggoo falaatu aadu man raaytum faaho yaxruju laa ilaha illa allah cheikhul xadim nee na koo dégg muy wax laa ilaha illa allah waroo koo noonu sëñ bamba nee na koo dégg muy wax laa ilaha illa allah waroo koo noonu jarbaat sëñ Moustapha man tiijaan laa woon nekkatuma tiijaan murit laa yokkul diine l'islam man murit laa woon léegi tiijaan laa yokkul diine l'islam xam nga lu yokk diine l'islam nekkuma woon jullit laa léegi loolu yokk diine l'islam wala nangu woo leen tiijaan laa woon nekkatuma ko murit laa du tee di nga julli suba tisbaar takkusaan timis gee li la war di nga ko def yokkoo diine l'islam murit laa woon tiijaan laa yokkoo diine l'islam waaye ci beneen diine laa bàyyeekoo ñëw ci diine l'islam nag yaa ngi doog a yokk l'islam yenn saa yi sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaar ndax yow laa fi gën a miin nga nuyul ma jàngkat yëpp ñëpp bu ma nuyoo benn ñaar rek damay lekk temps bu bari maa ngi lay nuyu bu baax a baax
nuyu borom alxuraan sëñ Medun ak sang bu tedd bi nga dendal nga xam ni yéen ñaar yéenay sangu jotaay bi ak ku mën a doon yonent bi moo ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ku jàng alxuraan yaa gën ku ko jàngul. nuyu Serigne Bay mën naa wax ni rakk la ci man waaye sama seex la ndax dafay am lu olof di faral di wax mooy kii sama xaritu ndaw la ami d'enfance la xam nga kuy sa xarit ki nga bokkal jikko ngeen bokk jëmukaay bokk yëg ànd di dem kenn ku ne di yëg ni moroomu nawlem lay àndal. mën naa leen laaj dara Cheikh maa ngi lay nuyu yàlla na yàlla sàmm li nga wax mooy dëgg coow li ci koñ bi saa yoo ko déggee rek ñi am jot la coow li ci koñ bi saa yoo ko déggee ñi am jot la maa ngi nuyu nag nit koo xam ne lu baax rek lay wax lu rafet rek lay wax mooy sama sinabër bi toog mooy xumma mii nga xam ni xumma ñëpp xam nañ ko mu baax lool fu jàngkat yi di dem mu ànd ak ñoom muy Serigne Khadim Kebe muy Serigne Khadim Gueye muy Serigne Gana Messere muy ñoom ñëpp fu ñuy dem mu ànd ak ñoom ndax man ñoom laa ëpp lu may bokkal jotaay barki démb rek moo ci mujj. benn laaj lay laaj ci Cheikhul Khadim sëñ Safa benn laaj lay laaj ci Cheikhul Khadim waaye xumma balaa ma koy laaj yëg nga ni jàngkatu muriti dinañ baas téeméeri baas te Cheikhul Khadim du ñëw waaw jàngkatu tiijaan yi baas téeméeri baas te Alaaji Maalik du ñëw ñi bëgg yonent bi baas téeméeri baas te yonent bi du ñëw sëñ Safa sëñ Safa Seck yaa ngi may dégg ma ni jàngkatu murid yi dinañu jàng téeméeri tant te Cheikhul Khadim du ñëw ci tant bi ma dem jàngkatu tijaan dinañu baas téeméeri baas te Alaaji Maalik du fa ñëw xuma ñiy tàntal yonent bi la wax de yonent bi fu ñu ko tàntale mu ñëw yonent bi dinañu ko tàntal téeméeri tant te yonent bi du fa jaar Cheikhul Khadim duñu ko tàntal mukk jigéen toog fa gere faasu te muuru wul Serigne Touba di fa dugg du ko def Cheikhul Khadim boo ko doon tàntal téeméeri tant borom gere faas toog fa Cheikhul Khadim du ñëw wala li ma wax du dëgg ma ne dinañu jàng mboolem téere dinañu jàng si ndidi dinañu jàng ra'iya dinañu jàng jëz téere yëpp dañ koy jàng ba tant bi xar te Serigne Bamba du fa jaar parce que jumaay Touba donc boo fay dugg te muuru woo ñu wàññi la booy dugg ci jumaa ji te muuru woo ñu wàññi la yàlla boo ko ñàkk yàlla boo ko ñàkk malaaka yërmande du fa jaar parce que malaaka yërmande du jaar ci tant bu bopp jigéen di feeñ ak bu mu doon ki jëndoon sama naturel bëgg ko wane ci tant bi nee na oustaz bi moo gën a soof ci oustaz yi ku baax a ngi nii yow man maa la war di jox ku yaroo gi nii sëñ Safa xamante ngeen ku yaru sallallahu alayhi wa sallam xuma tant boo bëggee Cheikhul Khadim ñëw da ngay muur sa bopp booy julli ba sa kol wadd sa julli wératul mënoo xool mag moomu ak fi mu jaar
ak li mu xenc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam question bi may laaj bu may laaj jàngkat bu ma jege bu ma la ko laajee nga tontu wallahi ma may la sama oto barke alquran tant lu mu bari bari nit lu mu bari bari xaalis bu fa julli toogee te jariñu fa dara niin na ci mbir mi macha allah yàlla boo ko ñàkk julli bu toogee ci tant ba jeex cofeelam yokkul bu dee murit la ci Cheikhul Khadim perte na tant boobu bu dee tiijaan la cofeelam yokkul ci Alaaji Malik perte na tant boobu bu dee ku sopp yonent bi la dara gañewoo ko fa ci cofeelu yonent bi perte nga tant boobu Sëriñ Mbay subaak ngoon guddeeg bëccëg mu ngi ci xasida yi sëñ Moustapha bu nit solee yére bu rafet yor oto bu rafet dëkk kër gu rafet ñu ne xasida yi teral na la dan lay nax xasida yi bu lay teral piir day fexe ba nga jomba def lu ñaaw nga nekk jàngkatu xasida moo xam tiijaan nga moo xam murit nga moo xam layeen nga moo xam xaadir nga ñu may la ci oto ak ci néew moo ci gën a néew lu muy fay bu la nit mënta xool ba defaru ci yow jariñoo goo ci xasida yi waaye oto boobu ngay wax am na ku nekk ci saay-saay su baa ngoon guddeeg bëccëg gën laa rafet oto gën laa rafet kër téeméeri junni yoon dàq laa sol jeesineer téeméeri junni yoon jeesineer bi nga ciy sol ci xasida yi boo yaakaaree ni xasida yàlla teral yaa ngi nax sa bopp boo yaakaaree ni oto bi nga ci dawal xasida yi la yaa ngi nax sa bopp tant bu nu programme Sëriñ Mbay fi mu jaar cofeel bi mu am ci Cheikhul Khadim ba ñëpp xam ni kii taalibe Cheikhul Khadim la war naa feeñ ci comportement war naa feeñ ci jëfam man ma laaj la dara xumma bu ma la romboon man tey seex cigarette man bu ma la romboon seex cigarette boo ma gisee yow feebar te am na ku ma mat bàyyi téeméeri junni yoon di la romb chaque jour di jënd cigarette te dérangé wu la sëñ Moustapha nga baal ma ci exemple bi may jël ci yow ma ne yow laa wax ni boo doon dox ba ci yàgg nga romb ci bitik boo doon dox ba ci yàgg sëñ Moustapha romb bitik waxuma la seex ko de jënd aw cigarette dongu téye ko ci sa loxo kuy sa soppe bu la rombee feebar Sëriñ Bamba ko def ci yow waa mag mi la yar te tegoo ko bët mag mi la yar te tegoo ko bët Cheikhul Khadim tegoo ko bët ma laaj sama question bi jugal taxaw ma laaj la amul way amul dara boo ko tontoo rek ma jox la sama oto Cheikh dama lay laaj lan mooy tax nga bëgg Cheikhul Khadim judd rek bëgg ko lan cause bi tax nga bëgg ko xasida yi Sëñ Tuubaa question bi du loolu doomu aadama bis boo dajee lu tax nga bëgg ko rek am lu réer mbëggeel bis boo ko expliquer rek mbëggeel gi des na góor boo laaj lu tax nga bëgg sa soxna mu tontu la rek mbëggeel gi des na ni jigéen ñi baree ci àdduna bi ma dem xam nga lu tax Cheikh bëgg Cheikhul Khadim gi du yokk xam nga lu ko war a indi Cheikh sëñ Moustapha xoolal li mu daj xoolal fi mu jaar xoolal li mu indi ci Sëriñ Bamba ah maa ngi dem de Sëriñ Bamba ah nee lu tax mu bëgg ko moom nee na yàlla déglu li ma lay wax bu baax xoolal fii déglu xoolal fi mu jaar ñaata at la tubaab mooy wax exil dem ngi ñaata at la ñun ñu wax ay juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari fanweeri at ak ñett tombeek yi way juróom wu jigéen dund xoolal fi Cheikhul Khadim jaar te du natt moom la neex
xam nga bu doon nattu kañ lay doon bu fekkonte ni mënul woon julli ci géej gi bu demee day doon nattu waaye ku julli ci géej gi dellu si waat am na lu la neex looy defi bu demuloon maa yombaa dinañ dund ba dee duñu xam fu maa yombaa nekk sëñ Bamba bu demuloon wiri wiri dinañu dund ba dee duñu xam fu wiri wiri nekk bu fekkonte ni nattu la ba tey tubaab yi dañ koy gën a bañ ma leen di laaj ndax màggal Tuubaa doo gis ay tubaab yu rasaw yenu ay bool di dox jëm kër sëriñ si sëñ Bay sëñ Medou gis nga at yooyu yëpp xam nga lu muy indi sëriñ at yooyu yëpp lenn rek la Seexul Xadim lenn rek moo ko jaraloon muy dem caabi aljana dem gi yëpp yoon bi yëpp temps bi yëpp li muy metti yëpp caabi aljana la indi déggal ijaal rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawmal jam'i xalqi nirana ila xawmi saadatana wal takfina yawmal jam'i xalqi nirana اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا xoolal Serigne Moustapha di bind xasida boo xam ni delloo goo te wóor na ni la dee nga delloo اجعل رجوعي إلى xawmi saadatana may laaj ñi jàng ci tànt bi ndax baat bi jub na ijaal rujuu'i ilal muridina saadatana jub na wala jubul ijaal rujuu'i ila xawmi saadatana maa ngi ñaan ana ñi sopp Cheikhul Khadim te ronu baas bi xawmi saadatana wal takfina yawmal jam'i dama la doon bippe rek dafa am lu ma bëgg mbay sëñ Moustapha woykat ak jàngkat duñu benn woykat xumma woykat ak jàngkat duñu benn woykat yàlla bokk na nee na wax wala xadd karam naa nee boo toogee ci tefesu géej boo julleegee ba noppi nga jàng ko ñetti yoon soxla boo mën a am ci àdduna mën na koo saafara tey yenu na maana Cheikhul Khadim ko bind sëñ Safa waykat ak jàngkat xàmmee leen ko waykat mooy koo xam ni mën nay way di dem waaye xamul yaxu xasida bi lan lay tekki bu boobaa pour nga dund ko du yomb waykat mooy koo xam ne day way di dem waaye yaxu xasida bi xamu ko pour mu dund ko ci cofeel du yomb koo koy waykat mais jàngkat mooy koo xam ne dina tibb benn xasida sëñ Moustapha xam ne li may wax sama jarbaat léeg-léeg ngay jàng benn xasida ba ci yàgg nga jooy fekk tolluwaayu Seexul Xadim bi ngay yëg bi mu koy bind fan la ko fekk bi mu koy bind ndox jafe woon na ca wiir wiir wala ndox jafe woon na ko ca Mayomba muy bind goo xamante ni wéet nga lool tegoo cin tegaluñ la cin ngay wóor weeru koor yi di dog heure dog yi climat bi du la sonal te sa digganteeg yonent Yàlla Muhammad cofeel tarfatal ay ni yàqu ko ba nga ñibbi si Sénégal fi mu toog di bind booy wayam Cheikhul Khadim booy wayam nattal sa xel ni bi muy bind xasida bii ma tiim ay kilim tiim ma sol jees neer nit ñi di jël xaalis di ma sotti ki bind xasida bi mu koy bind gisul doomu aadama fi mu ko doon bindee mu tum ranke lool at yam fa def amul kum teg bët kenn tegalu ko cin tegul cin bu wooru koor jotee mu woor bu julli jotee mu julli te du faat waxtu te du dégg ko nodd mu def ko at yooyu ba mu jeex ma mën a toog fii di way xasida boo xam ni bind na ko ba jóge fi te fekkewu ma ko yëg-yëg boobu nga ci war a am ijaal rujuu'i
mu ni yàlla yal na nga def sëñ Bay sëriñ Bamba nee na ijaal yàlla nag ma defal yow yàlla ijaal yàlla nag ma defal yow yàlla yàlla ni ko lan mu ni ko ruju ay sama dellu kon mu ngi ci liggéey bi te demagul te xam na ni day dellu ijaal yàlla nag ma defal ruju ay sama dellu yow yàlla ilaa xaw mii ca réew ma bàyyi ko di Sénégal loo bëgg mu ni saadata naa sunu texe léeg-léeg damay seetaan TikTok gis xale yi xuloo ci tariixa yi ma ni man de dama yéemu bu la Sadio Mané jaralee dugal bii nga yóoxo ba sa baat dee te doo ci gañe dara mbaa nga jënd mayoom te yow Sadio Mané mi ngi koy defal li la Seexul Xadim defal ngay tiijaan kenn defalu la ko te mënoo ko supporter mbaa nga nekk murit li la Laaji Maalik defal mënoo ko supporter yow mi bëgg Sadio Mané te mag ñooñu luñ ci wax nga teg ci lu ñaaw sa xol dafa feebar ijaal rujuu'i ilaa xawmi saadatana ma ne la am na joueur français yoo xam ne bu doon football yow ngay sénégalais xamuñu la xamuñu sa dëkk xamuñu foo dëkk bu doon football ba ci yàgg ñu génnee leen terrain bi joueur rek joueur bu leen génnee terrain bi mu jaral laa bañ a reer joueur kase ijaal rujuu'i ilaa xawmi saadatana jëwri déggal Cheikhul Khadim li muy wax yàlla ijaal yàlla nag ma defal rujuu'i sama dellu ilaa xawmi ci sama ay nit fan mu ni Sénégal bu ma delloo saadatana yàlla ñu defal muy mbégte xoolal tukki bi ñaanalul boppam Cheikhul Khadim dafa ni wal takfina yàlla nag ñu fegal yow yàlla mu ni ko tukki bi ma def ak yi ma ci def maa ngi lay ñaan réew ma bàyyeekoo caabi safara nga sànni ko jël caabi aljana jox ñu wal takfina yàlla nag ñu fegal yawmal jam'i bés ba nga xam ne daje day am xalqi lakk di am fam ci midi fi niiraanaa bu safaray lakk maa ngi lay ñaan tukki bi ma tukki man Cheikhul Khadim yàlla na ko remplacer safara waa Sénégal di dugg waaw ki la ñaanal te settewul benn tariixa buñ nee la bëgg ko da ngaa war a daw bay bëgg de ngir ñaan gi mu la ñaanal ma dugal ràbb la nee na bi ma dugalee tànk dafa ni ko yaay liggéeyal yonent yàlla Muhammad de Serigne Bamba nee na li muy lëndëm laal naa sama loxo yëg ni deret la nee na yonent bi nit jërëñ taxaw ci sama kanam ni ma fi nga liggéey lépp jaari wiri jaar ma yomba ba yegg si Ndakaaru tey jii laa lay laaj man lan laa la jaral man yonent bi nee na Cheikhul Khadim ni ko dem mi jaral nga ma sama deret mu ni ko Bamba yow doomi jaara lan laa la jaral mu ni ko ëhli bàyyi naa sama askan mu ni ko Cheikhul Khadim ni ko nabi lan laa la jaral mu ni ko wa awlaadi bàyyi naa sama ay doom fidaa un lahu njote naa la ko yow yonent bi abdan jaam laay doon xadiman bu lay liggéeyal muskaana li sanada yonent yàlla Muhammad ni ko dinaa la fay goo xam ni dootul fay ba yowmal xiyaam bu màggal Tuubaa jotee muy neex muy naqari ak tariixa bu mënti doon ñëpp dinañu départ ñëw fekk si la di la sàppel sàppi bu gudd boo xamante ni ñëpp dinañu daw topp si lii nga daj ci Tuubaa bi dinañu ko daj ci yow ñi sant Mbàkke bu màggal jotee dinañu taal ay kilim toog ci biir waaye ñi la doon sonal ak seen ay njaboot dinaa leen bàyyi ci naaj bi ak seen i rasta ñu boole koog tàngoor bii daw Cheikhul Khadim boo duggee Touba ba génn sëñ Bamba ni yàlla nag lenn rek laa lay ñaan màggal Touba ren ku ci def benn mbuusu ndox Cheikhul Khadim nee na bu déwénee yàlla na nga ci def glace Cheikhul Khadim nee na ren ku ci def 1000 francs bu déwénee yàlla na nga ci def 5000 Cheikhul Khadim nee na ren ku ci def 1 million bu déwénee yàlla na nga ci def 10 millions waqdi hawaa'ijal lazina daamu fi xidmati wa hëblahum maaraamu wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu